ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Salam, ça va bien merci. Tur bi Khady Ndiaye madame Ndiaye yaay Serigne Babacar. mais loolu neex na de. Khady Ndiaye madame Ndiaye yaay Serigne Babacar. macha allah ngay rakk nag mag ci ki nga xamante ne nii mooy Baye Ndiaye ah wala rakk magam magam macha allah tey jii da Baye organiser foire daal di ko koy tuddee nan nga gisee kontaan rek kontaan ki trop ndax Baye moom ku ko sargal ci réew mi dafa def jàmbaar la dafa prouvé nangoo liggéey ndaw nag bu nangoo liggéey référence la boo ko tuddee xale yëpp dañuy roy ci moom mais Baye Alima jigéen du Samba àllar de nangu na liggéey moo topp ci man am na job maandu na nangu na toppe am na kilifa gis na magam Abdou Aziz rek mu def ko papa def ko mag def ko lépp Baye ak Aziz samedi ak dimanche bis dox ci nit nag bu amee kilifa dara jomb ko lii ñu tuddee Baye wala Azim jomb ko su ko Bayam bi fekkee woon tey Baye la dina kontaan ndax ku yar njabootam la kon lii nii ñu kontaan nañ ko trop loolu moo waral ñu jóge ba Italie bu ñëw ba Sénégal. kon Italie nga jógee. bien sûr Italie laa jógee indi ay jesneer waa représenté jesneer fi indi leen jesneer yu baax ay microfine di leen ko jaay ci ay prix abordable nag ay en gros rek laay jaay ndax bés bi moom bu ñu ko sax jaayul woon sax buñ ko tuddee Baye jaral nañu ñëw waxuma naa nag bañ ko tuddee ku mënta leb la mën a fay bor. macha allah solidarité bi nga xamante ne gis nañ ko ci seen famille est-ce que mën nga tuuti parce que wax nga ko ci biir wax nee nga buñ ko tuddee woon Baye sax dañoo war a jël sax comme ça buñ ko tuddee Baye. waaw solidarité bi mu ngi jóge ci Baye suñu papa ak suñu yaay ñooñu yar ci kër yu mag ñu juddoo géej waaye yaroo géej waaye mosuñu tàqale ko ba nañu màggee Baye yar ñun ñëpp boole ñu nekk benn ñii nga fi gis ñu taxaw nii léegi doon jënd ñoo bokk benn papa ñi ma doon tàggu nii mooy Baye Abdou ak Modou Mbengue ñoo bokk benn papa mais dañu ñëw Baye bi mu ñëwee ki suba bi mu defee daggu ribaam bala moo jaar fen ci mën la njëkk a jaar ku mu àndal mu jëndal la loolu cër la respect la fonk ma sama doomu Baye yaay ñoom ñëpp a ñëw duñu sax ay nitu foire waaye dañu ñëw pour dooleel ma wan na ma ñoo ngi sa ginnaaw ñu ngi taxaw loolu nag dañ koy sant yàlla suñu waajur yi suñu tante yi mais sama papa moo ñu boole defal ñu noonu Baye ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana dañuy li ñuy jooy rek mooy ñàkk fee nekk mais njabootam nag vraiment ñu lay suudee woon li mu bëggoon lépp ñoo ngi ci ba léegi jiital nañu masata ba si caat ñëpp nekk benn macha allah waaw mu mel ne da nga xaw a jàkkaarloo tante ak sa chéri Aïcha waaw dañu jàkkaarloo Aïcha King fi moom tam dafa ñëw parce que ndaw la buy liggéey Baye dafa woote liggéey te la ma wax sànq démb li ma wax laay waxaa dafa am ku ñëw ni ma macha allah yéen da ngeen di jaay ma ne ko waa xaasu ceeb la ñu ngéntee ndaw dafa war a liggéey ndaw dafa war a am jom bañ a xeeb dara parce que boo liggéey lan ngay def nit ki da nga war a liggéey waa léegi boo liggéey da nga war a yeewu waa Aziz ni ko may ma wala jox ma non na kenn ku nekk bañ a xeeb dara man damay live TikTok chaque jour di jaay samay produits mais du loolu li ma wax léegi man ne affaire bi amour la bëgg-bëgg la dañ koy bëgg mu nekk sa deret man fu ne instant mënu ma sax toog parce que dama bëgg li may jaay quand même te dama koy sol bul koy jox nit ñi ay si c'est normal mu jaay xale na bëgg dafa yor famille bëgg na dara ba pare da ngay jàngale àdduna nit dafa war a liggéey ki am ak ki ñàkk bul xeeb dara 5000 francs nit mën na ci départ pour nga am teraanga 3000 nit mën na ci départ pour nga am teraanga kon bul xool ki am ak ki mu ñàkk xam nga lan moo am gëm yàlla nangu dogal si nga boo nangoo nit li ko yàlla may noppalu nga kii sonn mooy ko nanguwul dogal ku mu mën ci gis rek li ko yàlla jagleel da nga ko koy nangul rek nga noppalu loolu rek moo am
modération bi nga def sa rasul doon doon dikki sa rasul ban lan ngeen wax waaw mais Diop moom ñëpp la jox considération kooku yaay jaboot la tey boo demoon këram ñi mu xam ak ñi mu xamul sama yaay ñëpp la boole moom nday daara la këram bu tëju sama yaay amul gardien amul secrétaire amul chauffeur boo ko demee si mbedd bi nga koy fekk mu toog parce que loolu la xam borom yëpp da leen a jël comme ay doom yi mu jur da leen a bëgg da leen a boole ci Miss la commencé ba ci Aïcha ba ci Asi jabaru baay macha allah ba si xale yëpp da leen a boole mu nekk benn parce que yaa xuja da nga naan ku mu jege nga ni moom la gën a bëgg nit boobu la nit bu yaatu la nitu njaboot la ñun ni mu gis daf ñuy jaaxal sama yaay parce que ñëpp la bëgg. dérangé wu ma parce que loolu am ñun de bañ juddoo ba ni ñu toll nii kenn mësuñoo àtte barke Sëriñ Babacar kenn mësuñoo àtte xuloo kenn mësuñoo àtte xeex Baye Allé fexe na ba doomam yi yar na leen ba ñu yor seen ay soxna kenn mësuñoo àtte kenn mësuñoo gunge yoon yàlla na macha allah laf cat yàlla bu mu am ñun de lépp lu ñuy dégg dañ koy dégg comme ci yéen ñi ngeen ñu teg ay micro rek mais suñu kër de vraiment man de kër yëpp la ñuy dem kër yëpp la ñuy nekk parce que li ma wax sànq nga Abdou Aziz wallahi Azim dina lakk ñu bari ci yar bi ci bëgg famille soutenir leen jàppale leen social lu mu am ci àdduna rek bokk na ko ak ñun man de nii nga may gisee dem naa màkk ñaari yoon Aziz mu fa yóbbu ku mu war a jëflanteel lu baax def na ko yar nañu nag te bàyyiwuñu nag mu nga ñuy topp mu nga ñuy xool wallahi Azim jàmm rek lay am njaay ñun ñëpp sax jàmm la ñuy am incha allah rabbi ndax Baye Allé noonu la ñu yar. waaw mais tey jii ban conseil ngay jox xale jigéen yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci natt yi tontine yi ñi ñu leen di jàpp ñii di jël xaalisu jàmbur ñii di. man de loolu awma man de loolu moom vraiment conseil laa si mën a joxe ndax man bokkuma si nga àdduna def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw man de xadi man damay def li ma mën damay wax li ma mën su ma tëddee nelaw li ma yor maa ko moom lu ma neex laa siy def sant naa yàlla gis nga nit boo amee dërëm na nga ko doyloo soo amee million na nga ko doyloo ndax àdduna ñii raam ak ñii doxayam kenn lu yegg fi nga jëm ñii dox ñii raam kenn lu yegg fi nga jëm te allah kulaa ku ne sa wërsëg ngay lekk kenn lekk wërsëgu moroomam kon buñ ko xamee rek ñu noppal te dund boo gis nag dama ciy neex mu neex ak mu naqare àdduna yàggul def fi loo mënul dara jaru ko fi nañu doylu rek këli jaru ko mu ngi mel ni oto kii daw saa kii daw fenn loolu lépp da ngeen boo déggee ci sa bi da ngeen taxaw après ngeen àndaat dugg léegi lan mooy problème bi man gis ok merci beaucoup yàlla lépp jar ak jàmm. ku bëgg a jënd si Getzner da ngay ñëw ci foire bi boo ñëwee ba si entrate bi mooy digg bi nga woote ci numéro bi 109 75 01 man ngay wuyu man maay wuyu woo ma secrétaire maa lay jël boo ma bëggee gis ma nekk sa fans soo ma fekkee fii maa lay jaay maay waxtaan ak yow maay yaay Babacar business taaliba Serigne Babacar yaayu Serigne Babacar kor Serigne Babacar kon borom ñetti Babacar yi yow noo ko xamee noo Chéri Mor noo def maa ngi fi bàyyi nekk si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax borom bari noo def maa ngi nii rek gisee tey foire bi kontaan rek vraiment parce que bii mooy 3e fois may participer su foire Dabaye ne liggéey rek gëm sa bopp lu ñuy naan benn loxo mooy takk tubéy waaye mooy ñaari loxoy takk tubéy mais mooy takk sër ñun jigéen ñi ñoom ku ne xam na ne si jom fulla fayda personnalité waaw jàmbaar lan daal ay gaynde la mu ngi noonu. macha allah waaye tey jii naka fii mu ngi waaw mi ngi dox naan fi naan mi ngi dox naan fi naan waaw ba pare macha allah démb rek ba ñuy installé xale yaa ngi jëndante seen biir loolu rek dafa neex waaw ñuy jëndante suñu biir loolu rek dafa neex. kon amu leen benn. non wax amul benn xaar ma yàlla ñoom ñëpp a baax man de ma ngóoneen madame Guèye moo ma sokki jënd xaalis bu bari wax dëgg yàlla macha allah. non bii nag amul si Dabaye moom bañ na si day topp si ginnaaw nit ñi sonn bay bëgg a dee jëlante leen numéro téléphone yi wootante leen xam nga te mënoon na ko si bañ a fekk ñu da ngay organiser sa foire sa yoon nekkatu si de yow encaissé nga sa xaalis dem sa yoon mais Dabaye mi ngi sonn mi ngi wax ku xoolal day dugal message boo wuyoo baax na boo wuyul baaxul mais teewul dina wax mi ngi si saraxe mi ngi si lépp vraiment macha allah moom it kontaan nañ si moom. tey jii lan ngay wax en tant que femme ñu gis ni yaa ngi góorgóorlu
macha allah la koy waxal sa borom jigéen. waa ñu gën a góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu rek am jom ndax àdduna bi dafa metti boo xam ni léegi waratunoo bàyyi sunu jëkkër yi rek ñuy def léegi lu nu naan bu góor jàppee fii da ngay jàpp fii dooleel ko waaw ndax doole jën dox wax dëgg yàlla man moom dafa am ñu ma dooleel ñoo xam ni bu ma yegg seegul si faar bi sax ñooy ñëw muy kii ma ci dendal ni sama xarit bi kamu ak Fodé mii wax dëgg yàlla dem nañ ba Gambie dem nañ ba Abidjan fu may dem foire ñoom lay àndal wax dëgg yàlla sama rakk jeeñ ñu sonn samay affaire daal vraiment di ñaan rek ñoo ñëpp ñëw jënd xale yi affaire yu rafet a ngi fi robe yi baax yi ngi fi robe de soirée yi dàll yi saagu marque yaa ngi fi waaw ok inshallah waaw soo dugg see rek moom ngay njëkk a Minatam boutique waaw Machallah. waaw mi ngi noonu ñi ngi si TikTok bi tamit dañuy jaay en ligne vente en ligne waaw ok merci beaucoup. ñu ngi leen di remercier bu baax amin yaa rabbi amin ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko